jardin mairie dafa mujj nekk bërëb bu xat ngir nag daal di dalal mbokk taalibe yi nga xam ni soqeekoo nañu bor wu ne ngir nag fekkee bis bi nga xam ne dañ ko jagleel xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu nekk nag benn bis boo xam ni kii di Serigne Mame Balla Mbacké daal di yëkkati kàddu jëmale ko ci mbokk jullit yi ku ci nekk war ci mën a duggal loxoom ngir nag ñu yeggale jumaa ju mag ji nga xam ne ñu ngi koy tabax fii ci quartier Médina Kouré ci Tamba. na solo lool daanaka mooy dalil sax liggéey bi ñu fàttali liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko santaane woon yàlla dogal nag Serigne Mor Dieng mi bi mu ñëwee liggéey booba ci moom la yàlla dogal liggéey bi tàmbaleeku kule nañ ba sooroor yi taxaw na ñi ngi ci bunt yi ba tàmbali nañ bunt yi ba joxe nañ avance ba ñi ngi ci liggéey bunt yi ñi ngi toll ci finition man nag dama gëm li ma gëm mooy damaa waxoon taalibe yi ne yéen a ko tàmbali ba mu àgg fii yéen a ko yàggale. lu jëm ci wàllu actualité rawatina ci jamono ji nga xam ne gis nañ ni dañuy faratal di faagaagal tout tànk yi kii di Serigne Mame Balla Mbacké mi ngi koy ñaawlu. kon rek waay fukki ati bànneex jërul benn atu mbugalum bàmmeel fukki ati bànneex jërul benn atu mbugalum bàmmeel loolu daal laay xamal ñi nga xam ne xaw ma lu tax ñu koy def ak luñ ci jublu waaye daal bu dee bànneex bu dee alal bu dee nguur benn fanu mbugulum bàmmeel dara yi àdduna jëru ko. ñu mën a jàpp nag ren mooy journée xasida bi amal nañ ko daal di wàcce kaamil luy toll ci ñaar fukki juróom-ñaari yoon loolu nag rajoog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la gën gi mbindeef daal di demoon nag ngir jot li nga xam ni moom mooy ndigal lu jëm ci wàllub julli.